ñu leen ciy gën a encouragé di ci encouragé Sénégal yëpp parce que lii waxtaan la gaa mais benn élément la suñu programme mooy le sport collectif et massif donc sport bu rek li nga xam ne nit da koy def muy métier nga ci am xaalis bu bëri ñoom Sadio Mané ñoom Idrissa Gana Gueye yal na yokk sax wala ñi nga xam ne ñi nga ci basket ba ñoom Khoureychi Ba Thiam julli waaw noppale tuuti doog a yéegaat nag ñoo jublu ci liggéey bi comme tey jii ñu ngi installé wu ndànk-ndànk barricade yi moo tardé suñu installation waaye bureau bi waroon na pare bu yaa gis nga menuisier yi commencé woon nañu liggéey pareeguñu ñu bloqué kër gi waaye ñu ngi installé wu ndànk-ndànk donc fii la ñuy ñëw toog bëccëg bi fii la ñuy nekk liggéey ko liggéey fii la ñuy ñëw liggéey tuuti ba saa ñuy sentir fatigue rek ñu wàcc dem noppalu ci. ok suñ ñëwee dañuy commencer toujours ci am tuuti lu ñu cof ci li ñu bokk ñun ñëpp muy diine ji. ndax ñu ngi jël kii ndànk-ndànk société fii am na ay téere yoo xam ne ci mbirum nasaraan la li ci ëpp. ñuy jox ci comptabilité ñuy jox ci fiscalité li ñuy wax ci douane li ñuy wax ci droit. li ñuy wax ci économie yooyu yëpp moo fi nekk. boo ñëwee fii it am nañ ci ay quelques téere yoo xam ne ci wàllu diine la am na ay kaamil am na bible bi. parce que bëgg nañ sopp nañ de temps en temps di gëstu ci bible bi. ñu ci jàngat. donc am na quelques téere yoo xam ne day jàngale lu jëm ci wàllu fiqh. donc daal li ma ko waxee sànq rek def nañu wàllu yaram. luy suuxat yaram bu ñu paree dañuy ñëw ci luy suuxat xel. ci wàllu xel nag moom dafa am loo xam ne ci spirituel la am loo xam ne ci temporel la moo tax bu ñëwee toujours nañu ubbi tuuti ci spirituel. doog a dugg ci truc bi jël kaamil bi comme dañ koy faral di jël di dem ndànk-ndànk luñ ci for rek comme duñu doomu daara. suñu kaamil des na. suñu njàngin des na waaye suñ ko jëlee dañuy commencé rek ci kaw di wàcc ndànk-ndànk rek buñ ci amee benn xisib wala benn nisf wala robot sax baax na waaye ndànk-ndànk rek ba keroog ñuy pare. mën nga ñu jàngal si kaw ñu dégg ba xam. déet bu ma jàng loolu bàyyi naa ko ñoom oustaz tay rek ñoom oustaz tin jàngal laa koy bàyyi. jàngal tuuti rek. jàngal tuuti toujours daal noonu la ñuy dawree tuuti. defe naa ci suba bi ñuy kii ñu nga yemoon ci sóoratul Kahf bi donc na ñuy jàng suñu paree ñaanal suñuy way ay daw yi ñaanal ñi fi nekk di dund waa ñaanal réew mi ñaan jàmm kon saa su ne noonu lañ koy doxalee suñu paree loolu nag loolu jublu ci liggéey bële. kon jàngal ñu dégg tuuti. ma jàng la waay sóoratul Kahf bi waaw Kahf fi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم
in yaquluuna illa kadiba sadaqa allahu alazim wa ballaga rasulul karim. yal nañu yàlla may jàmm. amiin. may ko réew mi. amiin. yal nañu yàlla sàmm mbooleem waa réew mi. amiin. amu ci xaj ak seen. amiin. amu ci ku bokk fii ak ku bokk fële. ndax kenn mënul am jàmm say dëkkandoo ñàkk ko. yal na yàlla may ñu wér gu yaram. may ñu déggoo ci xol yi. yàlla yërëmal ñu suñu way daw yi nag. rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ne faat nañ leen ci lu dul dëgg ci kaw rek ñoo ngi doon réclamer seeni droit te noonu doon ay xale nag di xeex ngir dëgg. gis nga coïncidence sax mu fekkoon ñu nekk ci sortul Kahf yi waaye yaa ngi dégg fi yàlla ne nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. ay ndaw yu yàgg taxaw ngir bañ lu dul dëgg ak ngir bugg a saxal dëgg te di xeex yàgg na am te benn exemple la ngi ci nii ba yàlla feye leen ko ni leen ko feye ci ni mu leen aare. kon yàlla nañu yàlla boole aar ñun ñëpp. amiin. aar réew mi musal ñu ci seytaane ci pexeem. musal ñu ci pexeem noonu. lii mooy suñu musluwaay ñun. demuñu ci lijjantiwuñu leneen lu dul essayer fu ñu nekk rek di làpp ci gannaaw yàlla ndax kuy am doole rek yàlla la ko ëpp ku am pexe rek yàlla la ko ëpp. moo tax li ko tënk ci ñaan mooy auzu billahi min kaydil kaahidin wa makril makirin wa sihri saahirin wa baghil baaghin wa tughaatil madudin wa junuudi iblisi ajmain innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmani rahim. di musu yàlla saa su nekk ci pexe borom pexe yi ak borom jabar yi ak borom faskat yi ak lépp loo xam ne dafa bokk ci iblis ak ay armeem ndax moom dafa am ay armée. yàlla nañu yàlla musal seen pexe ñoom ñëpp te musal ci réew mi. amiin. musal ci mbooleen seen yi nga xam ne dëgg ñoom la leen. kon bu ñu génnee ci lii dañu ko tënk nag ndax yaa ngi ciy dugal damay bañ ñu naan waa ji ngay jaay ma ngi ustaas su duñu ustaas jullit rek lañu lii wala jox benn jullit dëgg la. bu dee catholique ba ca biibalam la. bu dee jullit bi ci alquraanam la. jullit nu mu bon ak nu mu yées catholique nu mu bon ak nu mu yées war na ko téere gi mu gëm moom mu koy gëstu. di ci xool it ay erreuram di ko jéggalu borom bi. di essayer defar waat di essayer rattrapé wu. kon du ustaas du jaay diine waaye lii dafa bokk ci nit. dama wax léegi lu jëm ci wér-gu-yaram. yaram en tant que matière ay tàggat yaram bi. wax léegi li jëm ci liy wéral xel ak xol. loolu nag bu dee nun ay jullit dañu bokk na ci lii. naa leen ni carte bible baa ngi nii léeg-léeg ma jël ko gëstu ci tuuti. bii bu màcc moo fi nekk léeg-léeg ma jël ko xaw koo liir ci ay pages parce que ci la bokk. xam-xam dañ ko ut fu ne et daf noonu dem leen uti ko ba Chine daf ñu koy wax boobu Chine du woon ay jullit kon beneen xam-xam lañ ko doon uti donc xam-xam nekk daf cee war a dem. waaye nag bu ñu génnee ci pàcc boobu nga xam ne mooy pàccu diine ñëw nag ci pàcc wi nga xam ne mooy li jëm ci liy doxal àdduna fi ñu toll nii moo xam économie la moo xam droit la moo xam finance la moo xam bépp xeetu science dinañ ci am curiosité am luñ ci gëstu agronomie médecine mënoo nekk spécialiste lépp waaye mun nga essayer comprendre lu bëri loolu moo tax ñu pare ci loolu nag ci deuxième partie bi mooy lépp loo xam ne dañ ciy liggéey ci wàllu xel te muy lu
am solo nag. ok jamono ji tembe nii ñu tëjoo fii wala nit ñu fi tëjee daf ñoo yombalal ñu liggéey ci yu bëri. ok boo ci njëkk mooy ñoo ngi liggéey ci téere gi ñu bind ndax dooroon naa ay weer ci gannaaw benn téere boo xam ne suñu gis-gis ci Afrique ñuy wax vision africaine ci laa ci liggéey ndax njëkk nañoo bind téere wax ci ni ñu yoree suñu pétrole ak suñu gaz mooy suñu téere gi ñu njëkkoon a bind 2016 mooy ne woon fi coow ju bëri ñu ñëwaat bind beneen téere boo xam ne ñu ngi ko jagle woon li nga xam ne mooy suñu gis-gis ci Sénégal ni mu war a mel mooy bu njëkk bi mooy woon pétrole et gaz chronique d'une spoliation ñaareel bi ñu bind ko génne ko 2018 balaa campagne bi mu ne woon solution pour un Sénégal nouveau di téere bu am solo boo xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy jënd di ko liir damay toog waa bitim réew di ma woo ay nasaraan ak ñeneen daan ma liir naa sa téere waaye partie bi dama bëgg ñu waxtaan ci ñu dellu si waat bi ñuy dëgmal élection locale yi ñu génne beneen téere boo xam ne dama ko bokk ak Balla Moussa Fofana nga xam ne boobu suñu gis-gis la ci li nga xam ne mooy décentralisation mooy gox-goxaan yi naka lañ ko war a yore mairie yi ak conseil départementaux yi kon boo seetee wax nañu ci lenn ci ni ñuy yore si suñu kopparu réew mi ñëwaat jël téere bu gën a yaatu boo xam ne suñu gis-gis ci Sénégal ni mu war a doxee la beneen ñu wax ko ci li nga xam ne wàcc nañ jóge ci état bi ci kaw wàcc ci collectivité locale yi ma jàppoon ni nag jot nañu yéegaat parce que ñun panafricaniste lañu ñun Afrique lañu gëm ñu jàpp ni xam na lu ñu war a liggéey waram lu ñu war a bind ci lan mooy suñu gis-gis ci Afrique ñu dooroon ko nag ci ay weer ci gannaaw gàllankoor yi ak problème yi yëpp ñu ñuy teg suba ak ngoon convocation agression ak yeneen taxoon ba ñu suspendroon ko waaye comme jamono ji am nañ jot nag ñu sëggaat ci muy téere goo xam ne ñu ngi ñaan yàlla mën koo yégali ci ni mu gën a gaawee parce que am na xalaat yu am solo yoo xam ne ñoo ngi ko ciy développé loolu di benn ñaareel bi nag muy li nga xam ne mooy suñu programme pour élection bi ñu jëm loolu wax dëgg yàlla def nañ ci liggéey bu am solo ndax xam nga dañu defoon programme 2019 ñu defoon ko ci base nu mu tuddati ñu defoon ko ci base livre bi ma bindoon solution doon inspiration bi waa Moncap livre bi ma bindoon ñu nekk solution doon inspiration bi France ñeneen ñi nga xam ne ci domaine États-Unis ñi nga xam ne daal fépp daal fépp foo yi defoon ba ci lamb jeeg yooyu ñu def waaye correction liggéey defal liggéey boobu joxoon defal bu bés bi nga xaalis borom xam ay san bëri xaalis ndax seen loolu ne xool nañu programme yëpp waaye jàpp nañu programme boobu moo gën a ñoŋee ci programme yi liggéey boobu nag la ñu reprendre liggéey ko ci anam goo xam ne équipe yi ñu amoon ñun dafa gën a yaatu waaw moom kam jëlaat liggéey bi ñu def ci liggéey bu am solo liggéey boobu nag jébbal nañ ma ko dafa déparé ci livre ba yokk ci programme 2019 waaye ñu andi ci nag xalaatin yu bees yi parce que xalaat dañ koy actualiser wala dañ koy réactualiser saa su ne xalaat bu loo xam ne dafay dund lu figé la donc liggéey boobu jot nañ ci it te boobu ba léegi maa ngi si sëgg di ko gën a xóotal ndax liggéey bu am solo la gars yi def nañ ci liggéey boo xam ne macha allah. kon on peut dire que c'est peine perdue peut-être ñi yaakaar ne ni ñuy agressé Pastef nii amuñu temps pour préparer li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle. non loolu peine perdue la ndax ñun defe naa ni daf ñoo gën a permettre ñu am jot. parce que lii su lii amutoon du ma am recul bi ma am nii bu mën cee liggéey ndax jamono ju ne yaa ngi ci tournée yi. yaa ngi ci àll bi
yaa ngi ci audience yi de recevoir yaa ngi ci réunion yi yaa ngi ci terrain bi waaye lii may nañ ñu am recul boo xam ne mun nañ ci liggéey nañ ci loolu warul nag continuer ndax politique balaa dara terrain bi la warul continuer lu war a dakk la ndax jot na ñu dellu nag ci sénégalais yi namm nañ leen namm nañ ñu jot na ñu reprendre liggéey bi waaye am na ci ndax nit loo gis rek yow yaa ko war a transformer en opportunité. Effectivement. situation boo gis rek nu mu métti njëriñ mun na cee jot. yaa ci waa ko war a transformer en opportunité. lii nag lii la ñu mënoon transformer mënoon naa tëdd fii di nelaw di yeewu waaye defaru nañ ci tuuti ci wàllu wér-gu-yaram. ndax ku ma daan gis ci semaine yooyu léeg-léeg nit ñi dañ ma daan wax sax naan ma yërëm nañ nga jeex nga tàkk ak et cetera parce que doo lekk doo naan yaa ngi tout le temps ci action bi mais am nañ ci loolu waaye am nañ ci liit te lii am na solo programme bi nit ñi liggéey nañu ci ay thématiques. boo seetee mat na 36 thématiques. yoo xam ne liggéey nañ ci mu commencé ci agriculture mooy mbay mi. élevage càmm gi pêche parce que ñun yooyu moo ñu gën a yitteel ci lépp. loolu mooy base u réew ak base u économie. Ensuite ñu andi environnement cadre de vie travail et emploi réforme de l'administration enseignement supérieur formation professionnelle recherche scientifique et technologique affaires étrangères et panafricanisme décentralisation et réforme territoriale habitat aménagement du territoire culture tourisme artisanat défense et sécurité sport santé protection sociale commerce entrepreneuriat et PME numérique, éducation nationale, industrie, mines et carrières, justice, transport, infrastructure, patriotisme et citoyenneté, énergie, hydraulique, économie, finances publiques et budget, économie sociale et solidaire. muy 36 thématiques yoo xam ne liggéey nañ ci mu joxe benn document boo xam ne fi mu toll nii tembe 136 pages la. waaye dinañ ko liggéey. dina am version allégée bi dina am lépp ba suñ koy delloo Sénégalais mu doon loo xam ne lu comestible la lu neex a jàng la. ñu yokk si nag ay gis-gis yoo xam ne mu ngi ci biir document parce que dafa am enjeu yoo xam ne mooy enjeu wu tey mooy enjeu wu àdduna bi te suñu réew yi xaw cee néew xalaat ak projection trop moo tax àdduna bi yëpp largué donc loolu ci li ñuy liggéey la. ñu ngi ci avancé bu baax a baax di wax nit ñi bu soobee yàlla bu ñu génnee suñu programme ku ko liir gëm naa ni dina jafe nga liir beneen programme bu fees sa bët parce que du programme sax Ousmane Sonko waaye ñi ci liggéey ñoo bëri te ku nekk sa xam-xam màcc ci dara ñu liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ne ay weer ci gannaaw ñu nga ci da ci liggéey ak ay échéances yu ñu fixé woon en cours de route ay rendu équipe bu professeur Daouda Ngom waaw Moncap def ci liggéey boo xam ne macha allah ñu ngi leen ci félicité bu baax kon ci lii la ñu nekkee ñu ngi ci jàmm donte situation bi jaaduwut te gëm nañu jot na Sénégal yëpp jóg ñu dindi fi lii parce que ci fitna la ñuy yóbbu waaye en attendant ndaa am na au moins luñ ci jëriñoo ak lu ñu ci liggéey loo xam ne gëm nañ ni njëriñu réew mi la moo tax comme on dit rien ne se perd tout se récupère tout se transforme lépp ci état d'esprit la ak mental te état d'esprit boobu ak mental boobu la ñuy woo toujours les patriotes parce que réew mi faw ñu changer ko waaye li ko war a changer xeex bu métti lay doon xeex bi nag lu génn di xeex di sànni xeex loolu foofu lañu toll ci jamono ji mais bu ñu dénkee réew mi xeex bi mooy li ñu woote ñun bi ñuy créer parti bi le don de soi pour la patrie mooy énergie boobu ñu am cawarte boobu ñu am engagement boobu ñu am pour suñu réew bëgg ko ba mu jaral ñu tey ñu mën a taxaw di xeex te xam ni lu ne mën nañu cee dal loolu yëpp ñu transformé ko dugal ko ci liggéey bi nag fu ñu suñu réew woo ñu xam ni liggéey la bu ñu ñee dañoo soxla ndaw ñi parce que autosuffisance alimentaire la ñu bëgg aménager des périmètres agricoles yu dul jeex ci vallée du fleuve wala fële ci Casamance nit mun a daan dooleem am ci suturam waaye def ko ngir réewam tam
ñu am bénévolat boobu boo xam ne xale yi dinañu ñëw massivement bu ñu soxlee nit ñi pour des travaux d'infrastructure ñu def ko waaye bu ñu wooyee nit ñi ci loo xam ne respecté discipline ak loi la comme ni ñu koy gisee ci dëkku tubaab bi te ñoom waruñ ñoo gën a bëgg seen réew ñu gis ko également ci ndaw ñi waaye loolu day commencé ci yow miy jiite nga joxe le bon exemple parce que njiit foo bëgg a yóbbu nit ñi il faut nga jiitu leen si waaye bu dee dañuy gis ni yaa ngi déq alalu réew mi jël ay milliards yow ak sa njaboot ak say mbokk ba pare naan nit ñi kaay leen fay impôt wala kaay leen génn nettoyer mbedd bi xam nga kenn du la ci topp bu ñu gisee ni yow yaay njëkk a jalgati yoon ki ànd ak yow bu jalgatee yoon nga làq sa gannaaw ki ànd ak yow nga ne nañu duma est-ce que kooku dinañu mën a topp say ndigal kon njiit dafa war a doon exemple mu war a njëkk a joxe exemple ci fi mu bëgg a jëme nit ñi kon loolu mooy suñu défi ñun kon ñu ngi gërëm ñëpp lii waxtaan bu ndaw rek la woon pour nit ñi xam naka la ñuy dundee situation bi ak période bi di leen fàttali nag journée bi samedi le 15 man ay affaire anniversaire moom ñi ma xam ñëpp xam nañ ne du samay mbir anniversaire dellu sant ci yàlla la ak gën a jéggalu yàlla ak gën a góorgóorlu noonu laa mos a jàppee anniversaire parti bi nag bi ñu commencé ci politique ba léegi dañuy célébrer suñu anniversaire ñu ngi leen ciy gërëm leen ci sant di leen souhaiter yéen parti bi yépp joyeux anniversaire parce que seen anniversaire la yéen bu Ousmane Sonko tollee fii bañ koy tudd rek gannaaw yàlla yéen ñii la waaye bu doon man donc du ma dem fenn kon 15 juillet seen 15 juillet la yéen waa parti bi kenn ku nekk yéen maa ngi leen di souhaiter joyeux anniversaire waaye yéen di ci yokk ni bésu samedi bii dañ ko war a dundal ci wàllu politique bu leen fàtte concert de casserole ci guddi gi bu leen ko fàtte parce que dafa am solo ci message bi ñu bëgg a yónnee àdduna bi yëpp ba ñëpp déggu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla may ñu dund ko at yu bëree bëri mu ànd ak wér-gu-yaram ànd ak jàmm ànd ak sutura ànd ak progrès waaye mu ànd surtout parce que loolu am na solo ak suñ koy feetee ci année prochaine 2024 yàlla na yàlla def ñu feete ko palais de la république fekk def nañu suñuy premier mois ba Sénégalais yi gis orientation yi ñu jëm parce que programme bi ma leen wax am na ci mesure yoo xam ne ci 3 premiers mois yi lañ ko war a jàllale am na yoo xam ne 6 premiers mois yi la am na yoo xam ne 2 premières années yi la am na yoo xam ne ci durée mandat bi la kon juillet suñu yàlla may février 2024 ñu teglu ko suñu réew mi suñu loxo avril ñu prêter serment avril mai juin juillet dinañu am suñu ñeenti premier mois yoo xam ne Sénégal yi dañu gis yan premier acte la ñu posé yoo xam ne ku ko xool xam ne ñii fi ñu jëmale réew mi baax na kon yàlla ñu ko yàlla def la jërëjëf merci beaucoup